kon doomu aadama yàlla da ko wormaal xayyan wa mayita. teraanga jooju nag dafa dàqoonteeg mbokk yi jikko yu suufe ak yu xeebu yi nga xam ne bokk na ca tomb bii ñu bëgg a waxtaane. kon bàyyi xel ne du am nite. mala yi yàlla leen teg bin jël mi def teg ci seen kaw doomu aadama yi, waaye mala yi li ñuy féete suuf doomu aadama jommonte nag ñoom ñuy def loolu. kon jikko ju suufe la joo xam ne doomu aadama rek moo koy def, doomu aadama rek moo koy def, te mooy nit ñi warta jaxasoo di jaxasoo. yàlla dafa bind nit wax ne moo bind nit, kenn nit la bindoon muy aadama alayhi salaam. yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida, waaye nag wa xalaqa minha zawjaha, génn ci moom ak soxna, sant leen ñu ànd. wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. ay nit soqi koo ja mu soob yàlla àdduna ni ñuy yokkoo ci ñaari way dencante mu góor ak jigéen lañ amee ñuy ànd. yàlla sant leen ñu ànd ci ne ko yàlla bëggee njaboot gi di yokk ba keroog muy soob yàlla. wenn yoon woowu mooy yoon bu baax. weneen yoon wu nit xàll ci anam gu mel nii génn ak topp la ak kàccoor la ak jubadi la. daa waxoon ne ñi nga xam ne dañuy sàmm seen bopp ba mu des seeni soxna ak seeni moomeel. te moomeel amatut kon ay soxnaa fi des. kon beneen bunt bu nit di ubbi ngir di ca faj aajo amut. te it ak njaboot ci jaxasoo góor ak jigéen rek la ko su borom jaarale. te nit ñi dañoo war a nekk ci àdduna nekk xalifa di dundal li yàlla bëgg ñu dund ba seenu ba at tukki at day jot. lu safaan ak loolu nag day mel ne kuy dox jëm ci bëgg a tas àdduna. bëgg a tas àdduna te li ñuy waxtaane nii bu ci nit ñi bu yaatoo rek doomu aadama day néew ci àdduna. te bu doomu aadama néewee ci jeex lañ jëm buñ jeexee kon loolu bokk na ci ñaawte fii mën a jur. te dañuy wax ne loolu sëriñ Maam Cerno wax di tur woo xam ne ba àddunay baax kenn daaw ko tudd ci salaam yi sax na tur yu ñu koy woy yëpp làmmiñ ñi dañ ko xeeb day salte ci làmmiñ ñi di ko tudd. waaye bu ñuy jàngale nag moo tax di buntu jàngale nangu la ñaari anam la. am na ñoo xam ne ay góoru ñuy ànd ñoom neen la wala ay jigéen yuy ànd lu ci nekk ak njubadi la. lu ci nekk li ñuy tudde intikaas la. waaw doomu aadama ju suppiku ci doon nekkatul nit waaye nekkul sax mala. ndax li muy def mala du ko def. li muy def loolu mala du ko def. muy ñawte foo xam ne xaw naa yàgg ci àdduna. yonent yàlla Luut alayhi salaam nit ne ko yàlla yónni woon ci ñoom la njëkk a feeñe ñu def ñawte foofu bàyyi fi jigéen ñi di topp góor ñi. mu wax ca ba sonn lu ne mu daj ko waar leen xupp leen ba tey waaye ñu tëb ba yàlla yebal ay malaaka ñëw si moom ñu seen malaaka ya ñu mel ne ay góor ñu ñëw di leen songu si. waaye la ci juddoo moo jar bàyyi xel. borom bi subhaanahu wa taala tiis wàcce ci ñoom ñu bari ci ay nit daf nañu ñaaw téef. ñii mu wàcce ci ñoom ngelaw ñii mu wàcce ci ñoom ab taw ñii leneen waaye moom yem boole ñoom la ko mas a def muy wëlbati suuf seen kaw. maanaam dëkk ba la sant Jibril mu yëkkati ko ba ñëpp di ko tiim mu tiim àdduna ba ci asamaan su njëkk si lañu wax mu dëpp ko mu féete suuf. loolu su borom wax ci alxuraan. waaye la ci gën a doy waar daal ba muy jeexal laay ji dane wa maa hiya min az-zaalimina bi ba'iid wa maa hiya min az-zaalimina bi ba'iid. loolu moom la ku ne war a teg ci kanamam xam ne ñaawteef la woo xam ne natt ba yàlla dogaloon ña ko njëkk a def mu teg leen ko sunu borom daa waxoon ne lii nag muy mbugal mii nag fu ab tooñkat buy def lu mel nii nekk na xam ne mbugal mi soriwu. kon li tax moo ko waxtaane bokk na ca musiba la moo xam ne bu ñëwee du yem ci ñi ko doon def dong. ndax jàpp naa ne xawmu Lóot am na ci ñu baaxoon xëy na ñu ci yàlla musal waaye ba suuf dikkee wëlbati leen mala yaag la ci doon dund lépp la maase faagagal te ñenn nit ñoo ko waral. kon loolu it di lu mata bàyyi xel mata waxtaane mbir la moo xam nag lislaam àdduna ci bu yàgg. faaw bu ñuy wax ci lu mel noonu luy atteem ci lislaam àtte na ci bu yàgg. bakkaar la te bokk ci bakkaar yi gën a mag du sax bakkaar bu ndaw.
bakkaar yu mag yi nga xam ne bala ñu koo jéggal nit ki mu tuub ko tuub gu sell bokku ci bakkaar yu ndaw yi nga xam ne am na ay mbaax baax yooyu dafa yàlla jaara ci jéggal la ko donte tuuboo ko ñaawtee fii ñu wax bokku ci te it bokk na ci bakkaar yu mag yi ñëpp dañoo war a saxal ne lu bon la képp ku jàpp ne du lu bon te gëm loolu kooku ab yéefar la mook weddi julli weddi ponk lislaam ñooy daa bokk ci yi nga xam ne sa ne lii kat nit ñay wax rek waaye du dara te gëm ko loolu ab kéefar la foofu la àggu donte ci jamono xam ngeen ne am na nit ñoo xam ne fi mu ne dañoo jàpp ne ay nit la yàlla binde noonu ba àddunay baax wopp la day jàpp ne feebar la kum dal ci moom la koy cosaan feebar la boo xam ne bu ñu ko fajut mooy dem bu mujj nekk jikku kon aw ñaawteef la woo xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk te képp koo xam ne sax na ne yaa ngi koy def donte benn yoon la ñu jàpp la ci nga saxal na def nga ko wala ñeenti seere yi seere ku njaalo seere ko atteem benn la mooy rey wut boroom xam-xam yi nag anam gi ñu koy reyee gu ci gën a ñàng la ñuy wuute waaye wuute wuñ ci dañ ko war a rey te foofu sax bokkut ak njaalo mi nga xam ne dañuy xàjjale ab célibataire ak borom kër fii moom ku am soxna ak ku amul soxna ku ko mos a def buñ la jàppee ci lislaam dañ laa war a rey imaam Ali mi gën a taral sax moom la waxoon mooy nañ leen war a lakk dañ taal ab sebu taal dugal leen ci ñii wax ne nañ leen xool fi gën a kawe ci dëkk bi ñu yéege leen fa sànni leen ci suuf gunge leen ay xeer ñii wax ne nañ leen tiim di leen sànni ay xeer bañ dee kon ñaawteef la waxoon ne mbugal moomu la ci yàlla santaane bu kenn wax nag ne loolu dafa metti dafa soxor mbokk yi sunu borom mooy arhamur rahimin mu ëpp yërmande yàlla bind jaam ñi moo ñu ëpp yërmande ci suñu bopp mu ëpp yërmande suñuy wayjur kon képp kum ne nañ la rey sa dund dëgganatu loolu nit ñi dañ ko war a xam te sunu borom moo wax ñaawteef yi képp kuñ jàpp mu di ko def nañ ko rey ci làmmiñu yonent bi alayhi salaam wax ne ku ngeen fekk muy jëf-jëf ja nit yonent yàlla loolu doon def faqtulul fa'ila wal maf'ula bi loolu àtte bi lislaam la boo xam ne yàlla wax na ci lu bare bari ginnaaw ba mu ko ŋàññee yonent yàlla Luut suñu borom wax ne wa luutan ataynaahu hukman wa ilma wa najjaynaahu min al qaryati allati kaanat ta'malu al xabaa'is yàlla tuddi ko xabaa'is muy bon yi ci ñaawtee fii la bokk wa luutan id qaala li qawmi ataatuna al faaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min al alamin ndax da ngeen def ñaawtee foo xam ne kenn mësu koo def ci àdduna ko dul yéen maanaam yéen a ko njëkk a def kon yàlla tudd na ko faaxisha tudde ko minal xabaa'is muy wane ne jëf la ju ñaaw ju bon yoo xam ne yàlla yi rëbb na ko ci xadis boo xam ne laana allahu man amila amala qawma luut ñetti yoon wax na ko ci benn xadis laana allahu man amila amala qawmi luut kon jëf ju ñaaw la waxoon na it moom yonent ay salaam ne li ma gën a ragal ci sama xeet bu ëllëgee mooy ak ngóor jigéen mooy jëf ji ñuy wax nii inna axwafa ma axaafu ala ummati amalu qawmi luutin maa ngi leen koy moytuloo aw ñaaw téef la boo xam ne bu tasaaroo ci aw xeet woowa musiba mu ne mën naa dal seen kaw musiba mu ne mën naa dal seen kaw kon atte bi joxe na ko sëriñ mag bi radiyallahu anhu bi muy lim ñaaw téef yi nga xam ne day jóge ci cëri doomu aadama boole woon na ci njaaloo boole na ci ak ngóor jigéen wax ne yi awra yi def ci la bokk waaye waxoon na ne fa man maala ilayhi ma saqat képp ku jeng jëm ci ñaaw téef yi yow wàcce nga la nga doonoon xeebu nga karaama gi la yàlla binde woon ñàkk nga karaama ko fa man maala ilayhima saqat waxoon na it ne na ngeen ko moytu ba muy ñaan daa mujj fahfadhuma hudita lis siraat day mel ne kon muy moytu sa kanam moytu sa awra ba mucc ci ñaawteef yooyu mooy tax nga mën a tegu ci yoon kon ñaawteef la boo xam ne ci alxuraanul karim ci waxi yonent ay salaam ci jàngale Sëriñ Tuubaa ci ñaawteef yu mag yi gën a mag mbokk yi ci la bokk ndax dem nañ ba société bi génn leen te faatuwuñ ñu bëgg a fàtte seeni naqar di dund loo xam ne amul leen njariñ loolu lépp mi ngi juddoo ci ñaawteef yi mbokk yi te it su tasaaroo ci xeet yi moom nañuy nekk falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa
wa amtarna alayha xijaaratan min sijjiil ay xeer yu jógee sawara la waaye nag manduud musawwamatan inda rabbi yàlla xakim la buy mbugal ku yayoo mbugal ku ne foo ma nekk mu fekk la ko ñen boroom xam-xam tafsir dañoo wax ne xeer wu ci nekk dañ caa bindoon turu ka ko kam war dal ci kaw nga xam ne da koy topp ba fekk ko fenn moo ñoxee ko jàll feneen waaye li ma ci faxaat léegi te mat ko bàyyi xel ci laaya ji te ñun ñëpp ñu war ko teg suñu kanam ba tax tomb bi ñu war ko waxtaane mooy wa maa hiya min az-zaalimiina bi ba'iid ñaaw teef bu amoon lam jur ci yàlla wëlbati suuf alak ñooña nee na soriwut fu ab tooñkat buy tooñ def lu mel noonu na xam ne mbugal moomu soriwu ko ndax yàlla mi ko doon def mëstatale te tey jii la ko gën a man kon lu mat a bàyyi xel la su boobaa nag ay warteef da ciy daal di ñëw li ma koy wax sunu kilifa yi njaboot yi lu leen ci war waaye lu ci war kilifa yi àdduna yi mooy ñëpp ci am taxawaay ndax diine moom la yàlla indi ci kaw suuf ngir bëgg nit ñi jub doomu aadama am xelum boppam mënu koo teg ci yoon waaye al waxyu al ilaahi moo jubal nit moo tax suñu borom yabal ay yonent waaye yemu ca jox leen ay téere yonent bi amut ay xalaat yu muy joxe waaye jottali kàddu yàlla moo ko fa indi ba mu ñëwee indi risaala jàngale waxoon na ne jikko yu baax la dafa ñëw di mottali jikko yu baax yi kon ñi ko jiitu woon ñëpp ay jikko yu baax lañ doon tasaare ci xeet bi ndax doomu aadama moo jikko su ci jikko jógee rek mu yées mala yi saa bu jikko noppee na ci moom mu yées mala yi loolu moo tax kon doomu aadama ji war a bàyyi xel baax a baax loolu kon warteef wi nga xam ne moo war nit ñi rawatina kilifa yi mooy ñu xam ne diine ji kullu mawludin yuladu ala alfitra loolu it asalaam wax ku judd ku ne ak mën a baax ak njub ak sell moom nga judduwaale lépp lu ne ci yow te bokkut ak loolu luñ ko def la ñu koy def nag mi nga tàmbalee ci li la wër fa abawaahu yuhawwidaani aw yunassiraani